ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu mu laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku ne. ñu tàggoo yàqu di dee. positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh beek fi indi fii si réew mi. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. ah man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri na ñu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamul nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. ay ca mbokk mi nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew laaj ma lu tax Lambaye construction ñëw loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax di defar li nga xamante ni mooy plan 3D di defar plan 2D di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état nee naa leen wàllum tabax Lambaye construction ñoo ci wën ñoo ci gën a gaaw ñoo ci gën a wóor yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg rétablir bëgg defaraat sa kër réfectionné bu mu baax yeesalaata nee naa la Lambaye construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi doo ko rëccu jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox 77 385 32 88 wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat 77 914 91 40 waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502 waaye mbokk yi Lambaye construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon votre vision notre réalisation. li ma waxoon au début laay waxaat rek. tey boo xoolee li ma doon wax moom la yenn sëriñ bi yëpp di wax rek ay lamb dina am doon mu daanu dina am karapi. loolu boo xoolee maa ko njëkk wax. mais yàlla xam ne ni làmb ji suba dina war ñu bari. làmb dina war ñu bari. dina war ñu bari. ni ko nit ñi yaakaare. su demee noonu de. ne la ko nit ñi yaakaare. mbër bi daanu sax boo moytu day dëpp. allahu akbar. waaw. nga ne làmb waaw. te roi bi fu mu nekkoon ba léegi man gisuguma Modou Lo ñàkk ko. Babo gisagoo Modou Lo ñàkk roi bi. déedéet yàlla nag moo la mën a won lu weex léegi bu subaa mu def ko lu ñuul. mais man gisuguma Modou Lo ñàkk roi wax dëgg yàlla. allahu akbar. man li ma waxoon laay waxaat rek faralu ma Modou Lo faralu ma Siteu. man ku ma xam Sa Thiès Balla Gaye 2 Double Moteur. ci ñooñu nga ma xamee. mais ndamu Siteu gisuma ko ndamu Modou Lo laa gis. ndamu Siteu gisoo ko ndamu Modou Lo nga gis. waaw. te làmb ji suba mun naa métti si Siteu. Siteu làmb yi day métti si moom ci côté yëpp. la ilaha illallah. ndax benn. te dañ ko digal xeex. waaw. te xeex boobu noonu baaxul ci moom. taxawaay bu yàgg itam baaxul ci moom. loolu nag dama koy côté. ok. waaw dama koy côté. mais gisoo sarax yi nga xamante ni Siteu bu ko génnee. làmb ji non déedéet loolu sax bu ci dugg ndax yooyu du ma ci wax. non doo wax sarax ci mais tey ji ndax am na ay tegtal yoo xamante ni bu ko defee mën na génn ci loolu. non su ma gisoon sax du ma ci wax. ok. ndax man bër bu ma xas ba ne yow la rek dama ciy jàpp lu ma ci mën
dama koy def waaw parce que Sénégal dafa naqare waxee waaw moo tax lépp lu ma ci mën rek dinaa def ba yàlla suñu borom may Modou Lo ndam waaw ok kon buñ la déggee dafa mel ni làmb ji kon suba Modou Lo moo gën a am position bu normal ci làmb ji day daan sax Modou Lo day daan loolu nga bëgg a dégg day daan bu neexee suñu borom incha allah ok bu neexee yàlla ok mais gis nañ coow li bëri na ñu naan ay suba boo mootul stade bi naam ak ndàngam supporters yi patati patata ba gis nañ ay sëriñ yoo xamante ni génn nañ di def ay mbir yoo xamante ni ci géej gi suba dara bañ a am ak yooyu nan nga ko gisee ak lan nga ci gis suba su soobee yàlla làmb yi day yóbbu ci jàmm nit ñi di ci jàmm ok gis nga tey man suba buñ ko ñaanul man xaw ma man suba mu ko gis mu suñu déggante téléphone mais man li ma waxoon rek contre Modou Lo Ama Baldé lu ma waxoon ba ma déggee loolu laay waxat ci man suba tey man ku ko naw la ku ko naw laa ça veut dire boo ko déggee mooy tey boo nekkee xale sa papa jël lépp neel am doxalal kon am na ci yow yaakaar kon yaakaar bi papam am ci moom yàlla na jëm kanam yaa ngi dégg am na jëm ci kanam même bu dul papam sax am na ay nit yoo xam ne dañu am ci moom yaakaar kon yàlla bu yaakaar yooyu tax amiin amiin firnam bii nii insha allah rabi li ma ko waxoon laa koy waxaat bu mu ragal dara lépp day nit ci jàmm ok waaw mais gis nañ am nañ ay mara yu génn tamit ne làmb ji mën na am ñaari sit ak yooyu ndax loolu gis nga ko ci sëñ bi man li ma mën a wax mooy ay du ma ne ñaari sit ak su ma ne benn sit waaw man taxaw ne làmb ji am na benn mbër boo xam ne day dóor mu daan te dóor mu daan bi am Modou Lo mooy dóor si te mu daan la ilaha illallah yaa ngi dégg waaw jël bi ak Modou Lo mooy jàpp si te boobu mooy ci sax mun na ko wër nomb dóor ko ba mu tëddal boppam allahu akbar xam nga sànq maa ngi lay ne suñu daan ba dëkk bi sax maa ngi la koy wax waaw waaw boo moytulee nag bëgguma yàq journée jàmbur dëgg la mais man du ma taxawaat fii naan jëlle bii la jëlle bële man leen laay wax so insha allah rabi bu nekkee yàlla mu ànd ndogal suñu borom Modou Lo yàlla dina ko suturaal may ko ndam bu sëdd kuy waaw macha allah Bambo am na solo ñu ngi lay kontaane di la jaajëfal bu baax a baax xam ne ni temps amul yaa ngi ci sa liggéey mais am na loo xamante ne mënul ñàkk comme lu may wax rek ñun ak yow ñun ñoo far waaw gis nañ tamit sa liggéey bu rafet ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wérle di la kontaane ci site bu mag bi di Lutte Motivation waaw maa ngi santaat ñëpp nag ci gërëmaat yàlla parce que tamit boo waxee ba mu yegg suñu borom la neex di santaat ñëpp tey su ma waxee loo xam ne ni lu jubut maa ngi jéegulu ci kàddu bi ñu xam ne ni man benn jàmm laa jàmm feebu rek waaw wax ji nag bu directé suñu borom la donc ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp jërëjëf jaajëf